ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokk internet yu Buzz 221 comme ni ñu koy defee saa su ne rek tey ñu fekk si bi ki nga xam ne moom moo di Soxna Awa Seck nekk responsable politique ci Pastef ñu fekk si ko fii ngir waxtaane li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay réew mi ak jaar-jaaram ba dugg ci li nga xam ne nag moom moo di parti bi di Pastef ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. waa asalaamaaleykum mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di bereel nuyu waa Buzz 221 HD di am mbégte loolu nekk seen invité tey ñu war a waxtaanee actualité waaw kon maa ngi ñaan yàlla rek yàlla bu ma fi wax loo xamante ni rek moom lañ may xëy def. jërëjëf Soxna Awa li ñuy njëkkee mooy kan mooy Soxna Awa ak itam nan la def bu dugg ci parti bi nga xam ne nag moom moo di parti Pastef ndax dafay dugg comme dafa dégg discours yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy wax wa ilaa maanaam dafa jaar ci nit dugg ci li nga xam ne moom moo di Pastef. waaw Awa Seck nag benn taalibe la rek taalibe Serigne Touba la. nekk en même temps citoyenne sénégalaise. waaw man nag politique li nga xam ne moom moo ma ci dugal mun naa ne kenn dugaluma ci. le parti Pastef man maa ci dugal sama bopp. maa nekkoon koo xamante ni dama c'était apolitique nag mosuma woon. mosuma la intéressé. parti Pastef mooy parti bi nga njëkk a politique. Pastef mooy parti bi nga xam ne moom laa njëkk a milité. à part benn mouvement boo xamante ni. doon naa leen jàppale. en 2012. nga xam ne 3 mois la fi def rek après 2012 dañoo dem mooy Ibrahima Fall parti bi Ibrahima Fall yoroon muy taxaw terrain. mais mooy boobu daf doon jàppale nguuru Sénégal wala maanaam comme maanaam bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar ci parti Benno Bokk Yaakaar la. opposant la woon. opposant la woon Ibrahima Fall xam naa ñu bëri xam nañ ko. ndax ministre la woon. ci régime PS. nekkoon na ministre de l'intégration économique africaine nekkoon na ko. mais par la suite après dafa demoon à l'extérieur. bi mu ñëwee nag ma doon ko topp doon ko déglu. comme xamoon naa ko mais bien que maîtriser wu ma ko mais amoon naa la ma jotoon xam ci moom. mu ñëw dugg ci politique ma duggoon doon leen jàppale. mais par la suite bi 2012 jàllee moom dafa mujj rentré léegi après moom tamit dem man tamit après ci laa bàyyi. léegi nag Pastef président Ousmane Sonko dama ko doon yàgg suivre. bi mu commencé def dénonciation yooyu. ma doon ko topp li mu doon wax nag yéen woon torop maanaam. ma xam ne doon naa ci waxtaan ak ay nit naan leen ci est-ce que li ñuy wax ni du ci am problème. ñu ne ma fii mën na ko ci am. ma di ko topp ba nit ñi ko rajee. ma continuer nag di ko topp. def tamit ay investigation ci moom ba xam kii ban façon nit la ma des fois nit tamit dafay lëndam. mën nga ñëw di dénoncer pour des intérêts personnels ak yeneen. mais bi ma ko gëstoo xool ko. gis que ne moom intérêt Sénégal moo taxoon. après ci lañ ma leeralal man avant ma muy wax nii publiquement ñëpp di dégg. leeraloon nañu ma ne nekk na li ñu nekk impôt et demande bokk na ci rare personnes yi nga xamante ni musuñu lekk xaalis réew mi loolu nag moo ma gën a téye ci moom moo tax ma gën a taxaw ci moom. en 2016 ma ciy gëstu. ba 2017 mun naa ne xëy na ci laa dugg ci parti bi. waaw ba nekk ci daal ba heure bi. léegi dañuy def ci parti bi ba tey naka nga def ba nekk coordinateur MONAF mouvement national des handicapés. vice coordinateur waaw vice coordinateur. waaw vice coordinateur comité de pilotage. MONAF mouvement des handicapés patriotes. waaw foofu nag moom mun naa ne. MONAF moom mooy mouvement bi mujjee judd ci biir Pastef. bi mu juddoo waaw mooy mouvement MONAF mooy mouvement bi mujjee judd ci Pastef. waaw bi mu ko créé yàggul bi mu ko taxawalee yàggul. waaw ak parti Pastef tamit gis na tey mouvement bu am solo la bu mën na jëmale réew mi kanam waxuma parti ñu ne réew mi. ñoom aussi tamit ñu daal di ñu koy valider ñu nekk ci liggéey bu am solo. waaw dama ñëw nag dugg ci comité de pilotage bi. à travers un frère Malick Fall Niang nga xam ne actuellement moom mooy nekk le secrétaire général du comité de pilotage. mu nekk suñu benn mbokk patriote boo xam ne mi ngi à Lyon. léegi moom moo ma ci dugal bi ma ci dugalee après ñu commencé affaire bi di def tuuti. mu ne ma ñëwul dugg ci comité de pilotage bi nga jàpp ci liggéey bi ndax rafetlu naa sa liggéey. ma dugg ci comité de pilotage ba fekk fa nag ay jàmbaar. ay ñoo xamante ne ñu engagé ñu gëm parti bi. nekk ay handicapé yu gëm seen bopp. ñu nekk fa noonu di liggéey. récemment rek ñu ne pourquoi pas ñu taxawal benn bureau en attendant ñu def assemblée générale. waaw ci laa nekk la vice coordinatrice du comité de pilotage.
nag seen parti bi nag dafa mel ni bëri nay jafe-jafe de jamono yi nga xam ne ñi ngi jàpp seen kii ngeen garaan coow fu ne maanaam ñuy jàpp seen nit jamono ji xanaa waxatoo leen dara ndax ñi ngi bàyyi seen nit ñi nga xam ne teel nañ leen ci pression bi jamono ji. ah si ñuy wax nañ dara ba tey ndax ñëpp génn guñu. ah yéen daal fa ngeen nekkoon ngeen nekk ba tey ba keroog ñëpp di génn wax nañ dara ba tey ndax ba tey ay innocent ñu ngi ci biir prison yi ba tey génn guñu bien que génnee nañ leen lu bëri mais ba tey ñu ngi ci biir ñu ngi wax dara waaw li ñuy demandé daal état du Sénégal mooy que na génnee les prisonniers politiques ñi nga xamante ni ci manifestation lañ leen di jàppee ak ci ñàkk fayda am na si ñoo xam ne sax seen biir kër lañ leen fekk ñi ñu fekk leen seen boutique ñuy jaay ñu fekk leen ci seen ay atelier ñuy liggéey waaw léegi nag ñooñu am na ñu bàyyi mais am na ñu des nañ leen génnee suñu président Ousmane Sonko nañu génnee le président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp lañ leen génnee ci biti ndax seen place nekkul prison. waaw for naa ci wéewu bay ne yow li nga daan faral di seet ñi nga xam ne nag moom moo di détenu politique yi bari na lool boo demee ca prison ba lan nga yee ak nan nga leen di fekkee ñoom prisonniers yi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbirum politique. rarement nag laa dem te jooyu ma heure bu ma fa demee damay jooy xam nga nit soo ko xamee nga xam ko ci muy nit ñu am ay valeur nit ñoo xam ne dañoo bëgg seen réew nit ñoo xam ne amoon nañ occasion yu ñu prêter le flanc pour ñu corrompre leen te defuñu ko ñoo xamante ni bàyyi nañ ay opportunité yu bëri toog di liggéeyal seen réew nga dem fekk leen te prison ba loolu dafa metti moo tax rarement laa fa dem te jooyu ma ndeysaan boo demee sax xam nga ñoom ndeysaan ils sont très courageux soo fa demee ndeysaan da ngay gis dañ lay dalal soxna Awa bàyyil jooyu mais ils sont très courageux bëgguñu sax ñu xam ñoom difficulté yi nga xam ne moom la ñu nekkee malgré xëy na doon nañ dalal seen xel mais ñun ñëpp xam nañ ne prison mënul neex waaw prison ndax ñëpp xam nañ ne liberté amul prix mais bu fekkoon nañ la tëj ci benn saal defuñ la dara sax xam ne ñëpp xam nañ te ne liberté dafa fondamental ci jëmmi doomu aadama seeti naa ko suñu ay mbokk patriote ñu bëri ñoo xam ne kan ak kan maanaam ñi nga xam ne boo leen tuddee nit ñi daan leen xam waaw bëri na ci ñoo xamante xëy na ay mun nañ ne ay simple militant lañ rek militant sax parce que du simple mais ñi nga xam ne yoon nañ fa ay poste de responsabilité tey seeti woon naa tey ku mel ni le candidat Bassirou Diomaye Faye seeti naa ko à 2 reprises waaw ma fekk kon nag ndeysaan mu serein li ci gën a dalal sama xel foofu gis naa ko il est bien traité là-bas wax dëgg yàlla foofu moom dama fiy remercier administration pénitentiaire bu Cap Manuel il est bien traité là-bas wax dëgg yàlla boo demee di nga fekk ci condition yu baax ni ñu koy traité ba yow mi koy seet da ngay gis ci traitement bi nga xam ne moom lañ lay jox waaw man bi ma demee en tant que une personne handicapée gis nañ ne xëy na am na foo xam ne bu ma fa demee dina métti ci man moo tax ndeysaan jot nañ ma fa defal faveur am fuñ ma yóbbu ne ma xaaral ñu wool la loolu tamit ma di kasal yi seeti naa tey ji ku mel ni le monsieur le maire Jamil Sané waaw mooy ki nga xam ne moom le maire Parcelles Assainies nga xam ne ndeysaan nit ñi dañu am estime ci moom waaw kooku rek ndeysaan boo déggee ne mu ngi nekk prison nga xam ne kon prison jombul ci kenn waaw seeti naa ko wax dëgg yàlla ku mel ni Ndongo Diop monsieur le maire Bilal Diatta ak suñu frère bi nekk ci Mamadou Bamba Cissé xam ne moo yoroon finance Pastef Mbacké waaw Makhtar Sall bi nga xam ne ku actif la woon ci Pastef Kër Mbaye Fall waaw ak ñeneen ñoom ñëpp ndeysaan dem naa seeti naa leen réconforté leen bien que man mënuma ci dara mënuma leen fa génne mais di leen wax ne ñu ngi compatir ci situation bu métti nga xam ne tey moom moo fa nekk ñu des ci Bassirou Diomaye Faye ba tey bi nga àggee bi nga gisee Bassirou Diomaye Faye nan lay dundee prison bi est-ce que comme nekk na comme maanaam loo xam ne loo xam ne jàppoon na ne moom du dund li nga xam ne moom moo di prison comme maanaam nekkee fa mel ne ku kiiw ci biir mbir mi daal ku nanguwul tëj bi nga xam ne tëj nañ ko daal waaw wax xam nga maa ngi la koy wax nan la maa ngi fekk moom sëra Bassirou Diomaye Faye bi ma demee moom laa def naan la moom gën na bokk ci ñi nga xam ne gën nañ ma réconfort bi ma demee maa ngi ko fekk mu ngi sore waaw ma toog waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee mu ne ma soxna Awa man ñi préparé woon naa maanaam préparé waaw mu ne ma préparé woon naa lii nga xamante ni moom mooy prison ma di ko mastaw mu ne non jarul mastaw jarul métit lu mu ne ma man waruma nekk ci di mastaw alors que am na ay paquet ni ci rot mu ne ko wax nga dëgg mu ne ma waruma mastaw alors que am na ñoo xam ne tey jëlee nañ ci ay laago ñu seen tànk ñu seen loxo ñu ñàkk ci seeni bët wala leneen mu ne ma kon man damaa war a sant yàlla bu baax mu ne ma li ma leen di ñaan nekk leen ci biti ngeen continuer le combat continuer leen combat bi résister leen ndax injustice képp kuy sénégalais nga nekk fii war nga xeex injustice bi fi def
après nag di loolu nag mu gën maa joxaat motivation nag waaw ne ma nag soo demee nii ma patriote yëpp ne leen maa ngi ci jàmm maa ngi ci salaam aw ma benn problème le combat continue. mais Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat moom ngeen wax ci élection présidentielle yu 2024 est-ce que maanaam moom mi ngi préparé wu pour mën a génn pour ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di campagne bi est-ce que am ngeen yaakaar ne njiitu réew mu Sénégal dina ko bàyyi ngir mu dem ci campagne yi nga xam ne moom la ñu dëdmal. ah waaw loolu ci état du Sénégal la dépendre rek. bis bu gañee dina génn. bis bu gañee da ngeen jàpp ne daal maam mu toog ci biir ak mu génn ak yépp moom dafay gañe. c'est la même chose gis nga parrainage bi sax wane na ko. mais campagne am na solo ci élection tamit. torop mais ñun mën nañ koo campagne déggoo ma ne la. téeméeri Bassirou Diomaye Faye ñu ngi Pastef téeméeri Ousmane Sonko ñu ngi Pastef kon Bassirou Diomaye Faye bu nekk ci biir prison ak bu nekk ci biti yëpp la même chose soxla nañ ne nag ci biti ndax seen image dafa am lu muy reflété. waaw mais nag bu ñu ñëwul aussi tamit. am na ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi fi. Pastef mooy parti boo xamante ni. amul kenn koo xam ne dañoo dafa indispensable amul fi. la preuve en est que gis nga le président Ousmane Sonko bi ñu ne du daal ndax ñëpp dañoo yaakaaroon ne bu demul rek projet bi day naax saal. bi mu jiiteel ba suñu Diomaye Faye pare. loolu tamit moo mel na ne bett nañu baree bare ñëpp jàppoon na ne kenn du nekk candidat ku dul Ousmane Sonko. waaw mooy réer gi ñu am rek xanaa ñoom xamuñ ne. ñu nekkul la personne Ousmane Sonko. moom lañ gëm c'est le projet bu doon Ousmane Sonko kese. tey man wu ñu aadama ñi wala keneen ak keneen. tey mun nañ ne teg nañ suñu kaaj yàlla. Ousmane Sonko compté na. ndax valeurs yi nga xam ne moom moo nekk ci moom. qualité yi nga xam ne moom moo nekk ci moom. mais projet bi moom mu ëpp solo le président Ousmane Sonko toujours daf ñu koy rappelé. projet bi mu porté. ñun moom la ñu gëm. tey bu jógoon tey ji ne Adama Diouf mii laa bëgg tey ji mu porté projet bi. dañuy gisal Adama topp ci ginnaaw. moo tax erreur boobu moo tax yéen ñëpp ne fan la Bassirou Diomaye Faye fële. su Bassirou Diomaye Faye fëlul woon tamit am na ñeneen ñu mën a fële biir Pastef. am na ñeneen ñu mën a fële. wax nga dëgg. léegi xam ngeen ne élection présidentielle bi buuxoon nañu ko waaye ginnaaw bi gis nañu ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy les sept sages ñu leen wax conseil constitutionnel génn nañu indiwaat li nga xam ne dàq la nga xam ne njiitu réew mu Sénégal defoon na ko ngir yóbbu élection présidentielle bi ba 15 décembre ndax amoon ngeen yaakaar ne conseil constitutionnel bu génnee dogalam da ngeen jàppoon ne ci côté Macky Sall lay favorable wa ilaa ci côté peuple bi. waaw conseil constitutionnel de ñun période bii ñu toll jàpp ñu woon ne. dina génnee beneen verdict bu dul bii. waaw jàpp ñu ko woon. yaakaar naa nag tey li fi jaar yëpp ñu daan xas conseil constitutionnel dëgg la mais fi affaire bi fi mu egsi la xam nga lii situation bi Sénégal mosu ko dund musuñu dem ba à quelques heures de la campagne ñu ne dañoo dàq élection 24 heures waaw gis nañ te ba tamit gis nañ pression bi nga xamante ni moom lañ am fii au niveau national et international kon yaakaar naa conseil constitutionnel dematuloo di sàgganee boppam wala muy saraxe boppam ndax nag président Macky Sall par A ou B dafay jóge le 2 incha allahu rabbi dinañu amal moo tax yéen daal jàpp ngeen daal conseil constitutionnel wax na Macky Sall na jàppaat beneen date waaye est-ce que tam Macky Sall dana jàppaat beneen date balaa booba itam ñu ngi koy ndax boobu ba léegi conseil constitutionnel ba mu génnee mi ngi bëgg a yàgg te moom boobu ba léegi mi ngi na teg waaw mi ngi na teg waaw moom na teg quel que soit alpha daal xam naa ne le 2 dinañu amal élection moom dina am te duñu egg incha allah ba décembre. est-ce que duñu bu fekkee maanaam comme yéen ni ngeen ko bëggee maanaam ay le 3 mars wala sax li conseil constitutionnel le 3 mars wala le 10 est-ce que du tombé biir koor bi tamit def ci élection moom dana xaw a. waaw ci biir le 3 mars bi de buñ ko demee le 10 mars yëpp koor gi lay tombé. mais xam nga ñun li ñu concerne ñun moom pare nañ. maanaam xam nga ku prévoir woon. débuter sa ay campagne le 3 février. ku koo xam ne heure boobu fekkoon na la nga pare. kon diggante bi ñàkk pare xaju fi xaw ma kan de mais ñun les militants de Pastef ñoom pare nañ heure bu ñu jàppee date rek dinañ leen fekk. yéen maanaam le plus rapidement possible nag mooy ñu gën a. yéen nag kon maanaam ni ma déggee ngeen wax wala sax ñi ëpp ci waa parti Pastef le 25 février sax bu ñu ko jàppoon élection yéen am ngeen gëm-gëm ne malgré campagne ñoo leen defoo leen dara am ngeen gëm-gëm ne da ngeen gagné élection présidentielle. Macky Sall moo la ko gën a xam. mais bu leen fàtte ne tamit candidat yu bëri nan de ñaar fukki candidat. candidat yu bëri na mais Macky Sall moo la gën a xam ne. bu ñëw suba la élection yi sax Pastef da koy gañ moom moo la ko gën a xam. loolu comme ni ko ñenn ñi di romanaatee looloo taxoon mu bëgg a pousse élection yi. waaw ñun loolu lañ jàpp. moom xam na candidat yi bëri nañ nag. waaw candidat yi bëri nañ mais xam nga lan moo lay wan ne tey jii fii. le parti Pastef moo fi nekk. avant ñun ñuy def suñu parrainage daawoo sentir parrainage fii.
am na sax candidat yu doon génn naan lan la ñuy xëccoo parrainage ñoom déjà am nañu ay parrainage yu député comme ñoom mënoon nañ ñoo bàyyi ñun ñu def parrainage citoyen nga am na ñu ko doon wax mooy ñi nga xamante ni jàpp nañ ne tey ji bu ñu wàccee ci population bi duñu leen parrain kon loolu rek war na firndeel que ne loolu sondage la loolu sondage la parrainage bi rek sondage la ci état du Sénégal kon ñun président Macky Sall moom xam ne ne xaw ma ban parti moo parewul mais Pastef moom bu ne woon suba la élection yi ñun pare na ñu ngi garder suñuy carte électeur ñu ngi ko téye parce que ne ñeen voté gi ba pare sécuriser tamit suñu vote ndax jàpp ngeen bu ne suba la moom gañe ngeen pare waaw ok dañuy ñëw ci département bi fan yi gisoon nañ manifestation yi fi amoon yu metti ñu dem ba ciy tudd ki nga xam ne moom moo di coordinateur Pastef bu Touba mu di Cheikh Thioro Mbacké amoon coow loo xam ne doxoon na ci diggeem ak ñi nga xam ne moom moo di Baye Fall yi way laa ak moom bañ ci dégg ay nañ dem taali këram naka nga gisee loolu ak loolu itam ba nga ko déggee naka la def yow nga xam ne en tant que maanaam murit waaye itam nekk taalibe waaw bi ma ko déggee nag métti na ma trop métti na ma te xam naa ne tamit tooñ nañ sëñ Cheikh Thioro ñun ñëpp laay wax di ko ci sëñ Cheikh Thioro avant mu nekk militant Pastef taalibe murit la woon te gëm naa ne nag ko gëm sëñ Touba la gëm naa ne aussi lépp lu ñuy tere dëkk sëñ Touba bii moo koy njëkk a bañ sama frère patriote bi duma bàyyi ma fen réunion nañ avant campagne yi moom mu xamal nañu bu may jógee sama kër kenn du ma toog xamal nañu ne lépp lu may def su ma ko mënta defee biir Mbàkke ma toog di soññu nit ñi ne leen bu fi kenn sol t-shirt Pastef bu fi kenn def lenn ku am flyers bi mën nga ko woon say mbokk say dëkkandoo say xarit mbaa nga stati ko dugal ko ci panel yi mais li sëñ Touba di bañ ci dëkkam bi même bu ñu gisoon waa beneen boor di ko def ñun buñ ci dugg loolu sëñ Cheikh Thioro wax na ko ñëpp di dégg ñun tamit ñu ànd ceeg moom dollil ko ci yeneen ak yeneen ne ko li sëñ Mountakha di bañ ci dëkkam bii ñun ñoo ko gën a bañ moo tax bi ma déggee ñu naan sëñ Cheikh Thioro moo wax dem leen taal sëñ Cheikh Thioro moo def nii ma def nii ma xam ne loolu rek politique la rek waaw ñi ko doon wax te gëmuñu ko da ngaa jàpp ne maanaam ñi ko doon wax dañ ko wax ay parce que ay politiciens lan loolu bien sûr mais loolu moo am mais sëñ Cheikh Thioro ba xale yi di génn dem di manifester ci dañ koo tàgg mais tàgguwuñu ko xale yi bu ñuy dem am na ci ñoo xam ne bu ñuy dem ne dañu ne manifestation sa parent du la yëg te ñun demuñu woon pour ay manifestation dañoo demoon pour une marche pacifique bi ñu demee lañ sànni foofu ay lacrymogène ñëpp tasaaroo ñi aw Touba ñi aw Mbacké ñi aw Daaru Salaam loolu moo waral lii mais xale yi sax ñoo la gën a gëm Serigne Touba xale yi ñoo la gën a doon ay murit te pour rien au monde gëm naa ne man taalibe yi nekk fii ci Touba duñu jëndee dara seen taalibe duñ ko jëndee duñ ko jëndee parti politique. mais est-ce que itam jàppoo ne maanaam seetaan gi ëpp moo tax ñoom tamit ñuy doxalee nii man daal xam nga ñan laa condamné les forces de l'ordre ñoom ñoo war a assurer suñu sécurité kon waruñu fa créer insécurité suñu ñëwee une marche pacifique nañ ñu encadrer nañ ñu protéger nañ ñu sécuriser ñu marche biir Mbàkke lañ doon jëm pour nag mu leer nit ñi yaakaaroon ne dañoo demoon biir Touba pour dem manifester ji demuñu woon biir Touba génn nañ sax nag Touba dem nañ ba côté Tabla Caabi foofu lañ taxawoon pour marche dugg biir Mbàkke lacrymogène yi moo indi dispersion boobu moo perturbe affaire yi kenn ku nekk jaar fenn ku jaar fenn nag ñu topp la sànni fi ay lacrymogène moo waral lii mais xale yi kenn jugu ci woon pour dugg Touba ndax xam naa ne gëm nañ Serigne Touba te li muy bañ ci dëkkam bii ñoom ñu ko gën a bañ ndax avant ñuy xam nag président Ousmane Sonko président Macky Sall avant ñu doon fii ay taalibe murid lañu doon te seen taalibe boobu lañ mus doxalee bu ñu wootee fii Xelkom xale yii ñuy xas nii suñu wootee Xelkom ca tool yi xale yi ñu koy jiitu liggéey bu ñu woote fii ci sëñ Mountakha woote fii xale yi kenn du leen ci jiitu soo demee ci jàkka yi ci jumaa yi xale yi kenn du leen ci jiitu lépp lu sëriñ bi di bañ ñu ci bëri laa la wax bu ma mënul wax ñëpp ñu ko koy bañ la ci dëkk bi kon nag man j'entends mal ma dégg ñu naan waaw dañoo ñàkk taalibe xale yi dañoo def xale yi dañoo def naa nañ xool xale yi lan moo leen animé ba ñu yor yenn comportement yi nañ ko xool nañ xool lan moo leen animé ba ñu xale yi yor yenn comportement yi mais ay élection lañ dàq pour la première fois dans l'histoire du politique du Sénégal ay élection présidentielle dàqoo ko bien avant ni ñu préparé nga bàyyi ba ñëpp pare ba nga xam ne à quelques heures de la campagne nga ne dàq nañ élection yi mais loolu lañ bëgg a
kii loolu lañ bëgg a jaawale ak ay taal ak ay loolu mais moom président Macky Sall li mu def moo gën a grave nañ wax ci loolu sëñ Cheikh Thioro dañ koo tooñ xale yi ba ñu dem gëstu leen yëgu leen tinu leen moom dafa génnee këram ñëw di manifester en tant que un citoyen sénégalais xale yi génn di manifester ñu daje fa loolu la mais yooyu ñu ciy wax yëpp amu ci lépp dëgg la mais est-ce que jaadu na donte na sax moom Cheikh Thioro bu fekkoon li ñu koy waxal moom moo ko def est-ce que jaadu na diggante murit ak murit ñu dem ba ciy tudd maanaam naan ay taal ay kër ak yooyu yoo xam ne maanaam dawuñu ko dégg ci yoon wi daal. taal ay kër ci fan man boobu information. maanaam taal kër Cheikh Thioro audio Dame Soda bi nga xam ne moom moo fiite woon. ok bu ko taaloon nag Sëñ Bass Abdou Khader moo ne nan dem taal kër ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké waaye jéggalu na. jàpp ma ginnaaw loolu ñu gis Cheikh Thioro Mbacké génn wedd mbir mu ni mel. jàpp ma sax ne Sëñ Bass Abdou Khader moo wax loolu. waaw xaw ma audio boobu nag yàlla xam ne man sax déglu ma ko ndax man audio yi jàll yu bëri du ma ko déglu. jàpp ma ne Sëñ Bass Abdou Khader moo wax loolu. maanaam Dame Soda moom moo def benn audio ci seen groupe wax ne Sëñ Bass Abdou Khader waxoon na ne ñu taal kër gi nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké waaye ginnaaw bi dañ koy bàyyi ndax Cheikh Thioro Mbacké jéggalu na ginnaaw loolu nag Cheikh Thioro bi mu déggee audio boobu ci la génnaat di tontu ci mbir mu ni mel. waaw déggoo ma ne man jàpp ma ne. Sëñ Bass Abdou Khader moo wax loolu. ne nañ taal kër sëñ Cheikh Thioro. jàpp ma ne surtout sëñ Abdou Khader surtout sëñ Touba direct. nekk porte parole. du xalif. ah ñëpp nee na day politique. waaw day politique man loolu du ma ci dugg. man sama sëriñ la rek man simple taalibe bi rek laa. jàpp ma ne sëñ Bass Abdou Khader moo wax loolu. jàpp ma ko. xam naa nag suñu taaloon kër sëñ Cheikh Thioro nag. gëm naa ne wax ji moom dina dem feneen. heureusement ba loolu yëpp defuñu ko. ba jàmm jël si na. baax léegi dañuy dugg ci seen allié ba woon wala sax xëy na bis dana ñëw ngeen nekkaat moo di Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko ak Macky Sall dañuy dil ci kaw askan wi est-ce que d'accord nga ci loolu. Ousmane Sonko bu doon dil du egg fii Ousmane Sonko bu doon dil ak Macky Sall du dem prison du egg fii bu doon dil ak président Macky Sall ñoom ñaar dañ fi egg président Ousmane Sonko. dafa nekk koo xam ne c'est un vrai patriote moom patriotisme lay dund. su fekkee détenu politique yi moo tax ñuy wax. détenu politique yi président Ousmane Sonko bu ci joué tamit comité international bi joué na ci. ndaxte yaakaar naa am na suñu benn sœur ndeysaan ko baax. def na ay lettres déplacé wu na dem ba ci sénateur yi muy foofu aux États-Unis di madame Diouf Oumou Diallo. dem na foofu def ci ay jéego ak ñeneen. moom nag def na ci liggéey bu am solo. président Ousmane Sonko su fekkee lañ wax ne moom moo ko wax te détenu yëpp ma génn ma soog a génn. yaakaar naa yow mi may jàkkaarloo sax xam nga ne loolu du diir. ndax nag ay luñ mën de am doomu jàmbur yi ci kaso bi génn. moo ñu ko gën a. ñi jàpp nga ne daal ñi nga xam ne tëjoon nañ ci ñëpp amul kenn koo xam ne def na fi loo xam ne loolu la war a tëjee maanaam jàpp nga ne daal dañ leen tooñ rek tëj leen ci pétition bi. mais bien sûr su fekkee da ngay wax ne xëy na dafa am ñoo xam ne dañ leen a photo ñi dañ leen a filmé gis leen ñuy taal. mais liñ fi def moo gën a garaaw. gis nga nit boo koy jugé doo ko jugé ci ay émotion xam nga loo gis dafa am tamit lu ko waral. xam nga dara xewul nit ñi gën di manifester gisoo ko fenn. dégg nga man moo tax des fois suñuy wax naan xale yi di condamné xale yi ma ne leen dama xale yi xool leen ci ban situation lañ nekkoon lan moo leen doon animé mais président Ousmane Sonko dañ ko radier fonction publique. loolu jarul génn manifester koo xamee dafa jàng fa mu war a jàngee di servir état di ko liggéey te mosu ko yàqal dara au contraire mu ko doon defal nga jékki-jékki radier ko xam nga ban nan kooku loolu mën a tas kër mën a rey nit mais loolu lan moo tax duñ ci wax. Covid 19 bi mu ñëwee ana 1000 milliards yi nga xam ne moom lañ dajale woon jox ko xaalis sëñ Mountakha mu ngi ci ba tey am nga ci lu leer mais loolu jarul génn manifester. amul ay député fii yuñ fi jiiñ ñu ne dañuy def traficu passeport diplomatique fan la mujj mais loolu jarul génn manifester. léegi cas yooyu yëpp nga xool ko bàyyi ko fi amul ay trafiquants de billets yuñ fi jàpp à flagrant délit bàyyiwu leen ni ñu nekk en liberté. léegi yooyu yëpp nga gis ko xool ko teg ci seen bët te su ma ko doon lim fii du ma juum of nag bari na ñu fi épinglé dañoo yee yàbb ci mais yooyu yëpp nga di ko gis xale yi loolu ñoom ñu ci teg seen bët. xam ni réew mi di doxee ñii mënoo imaginer benn nit yor ay milliards yow en tant que un citoyen sénégalais
am nga diplôme wala amoo diplôme nga toog amoo sa xëy ñi nga xamante ni nii am nañ ay diplôme tey jii ñu ngi chômé dégg nga ñi nga xamee ni ñu ngi liggéey ñu di leen fay salaire seen salaire yu doyu leen dara ak yeneen ñii feebar dem duñu am lu ñu fajoo ñu toog ci kër yi yooyu yëpp nga di ko gis mu lay naqari amoo fenn foo ko jotoo moo foog nga gën a manifester léegi nag su fekkee da ngay manifester ñu bàyyi la rek nga dem sa yoon benn problème nga am comme démb xoolal démb manifestation bi ñu autorisé 0 mort 0 arrestation 0 blessé benn bruit amul génn nañ wax nañ seen soxla wax nañ liñ bëgg a wax te amul benn problème pourquoi pas def ñu ko woon yeneen yi ndax man mënu man maanaam da nga bëgg daal bépp manifestation boo xam ne dañ koy woote ci réew mi dañ ko war a autoriser daal ñàkk autorisé gi moo waral lii ndax seen ay droit lañ leen a xañ ku demandé manifestation dañ la war a bàyyi ndax loolu seen droit la ku am lu la neex doo manifester koo gis mu génne dafay manifester dafa am lu ko naqari te nee su réew mu démocratie lañ nekk mais pourquoi pas ñu démocratie ñu di ko doxal moo gën ñu di ko bind ci feuille ak di ko wax ci làmmiñ ñi te duñ ko jëfe loolu kese la man de bu ma gisoon kuy manifester ku ñu ma woon vidéo fii naan ma dafa def lii dama ne leen liñ ko def moo gën a grave nañ xool loolu ba pare waaw comme maanaam li ma la déggee lépp maanaam Barthélémy Dias daal waxu fi dara diil boobu moo danga koo dàq daal xam nga man yàlla dimbale na sax du ma leen déglu dégguma woon sax li Barthélémy Dias wax yaa ma ko wax tey dégguma ko woon man instant bi damaa focus de man xama instant bi nañu organiser élection yéen daal ba sensibiliser ñu dem ñi jëleegul seen carte ñu dem jëli ko sensibiliser askan bi ci projet Pastef wax leen lan moo xew lan la président Ousmane Sonko président Diomaye Faye namm loolu lañ def mais gis nga man kenn du ma divertir pour te dire yu bëri ci commentaire yi laa koy déggee mais loolu kon divertir nga ko jàppee Barthélémy Dias di homme politique génn wax loolu divertir waaw divertir gis nga moom bu fekkee moo ko wax moom dafa xam le président Ousmane Sonko xam le président Macky Sall ñoom ñaar ñëpp la maîtriser su toogee ba naan président Ousmane Sonko day est-ce que nag bu ko xamoon maanaam Ousmane Sonko dana ko joxe fan yi weer yi at yu ñu weesu maanaam ñu ko doon jàppale ba ñu xëy def ko nii ñu ko def mais Ousmane Sonko bu ko xamoon est-ce que dana defe nii déggoo ma ne la bu Ousmane Sonko xamoon Barthélémy Dias waaw dëgg-dëgg xam nga président Ousmane Sonko moom ni mu jàppee boppam noonu la jàppee ñëpp xam nga moom c'est une personne exceptionnelle jatuwuma ko mais la mu dajale ci ay qualité moo bëri moom baax na foog ne na ñëpp a baax moom jub na yaakaar ne na ñëpp jub loolu nekk ci moom moom la yaakaar ne allié yëpp ci loolu lañ nekk bu fekkee ku ko ci doon woote da doonul ci moom kooku sa problème la l'essentiel que moom mi ngi constant nag ci logique bi mu nekkoon c'est une personne très cohérente bi mooy ndax boobu ba tey lam ñuy wan moom la nekkee ak ñoom ku ñëw nag gëmoon ko ñëw ànd ak moom ba am ci ay poste de responsabilité dem ba mu yàgg ngay weddi wax lu la neex kooku yow la concerné ñun daal logique bi ñu nekk ñun ñu ngi ko ci topp ndax moom tamit ci logique boobu la nekk ñu yem ak moom nag ay mbir waaw kon nag ñeneen yi di wax moom yàlla xam na ne même Khalifa Sall tamit génn na wax loolu ba mel na ku xaw a mer naan nan la ñuy bàyyee gone yi nii jékki-jékki xëy rek di leen bàyyi loolu na ko laaj ñi leen jàppoon dañ ñëwoon xale yi ay terroriste la mais mënu gis nga xale yi ñu jàpp yii ñu leen doon jiiñ yàlla xam na ne kenn du ci indi benn preuve man maa la ko wax maanaam mbirum terroriste mënuñu cee indi benn preuve terrorisme amul fii ci Sénégal ñun xëy di bàyyi ci dëkk bi amul ci Sénégal loolu de war nañ suñ doon ay terroriste bañ leen bàyyee bombardé nañ ñun ñëpp kon doo fi toog du ma fi toog waaye ñooñu bañ leen bàyyee kenn ku nekk dafa ñibbi sa kër ñi feebar dem jéem a dem faju ñi ci des jéem a xool ci nekk ci leneen waaw ñii dem di sensibiliser ñi nekk ci leneen buñ doon ay terroriste ñaata personnes lañ génn presque 800 personnes ñooñu tey buñ doon ay terroriste bombardé wuñ ñu tey kon Sénégal nekk na dóom loolu rek moo lay wane ne leen seen jàpp bi teguñu ko woon fenn lañ ko tegu loolu dafa leer Sénégalais yëpp ak même buñ leen génnewul woon ci condition yi si xamoon nañ jàpp bi tegu fenn même buñ leen ci génnewul woon lan nga xalaat ci ëllëgu PDS bu fàtte ne PDS moom moo ñoo woote woon loi bi ca assemblée nationale ngir yóbbu élection yi wala 15 décembre lan mooy ëllëgu PDS ci élection ci wàllum politique lan nga jàpp ëllëgu PDS man daal ëllëgu Pastef laa xam
ëllëgu parce waaw man ëllëgu Pastef laa xam ci parti yëpp nag. non ban PDS musuma fa militer. mosoo faa militer. xaw ma fa xaw ma liñ def. intercoalition moo ñu boole woon ak ñoom. intercoalition mais liñ def yow xalaat war nga cee mën a am xalaat liñ def maanaam enregistré wul kenn ci Sénégal maanaam yóbbu élection yi ñëpp doon xalaat ne élection yi nañ ko def ci le 25 février ñoom ñu bëggoon koo yóbbu bala 15 décembre wala sax mën nañoo wax ne li tax ñu yóbbu ko ay la li tax conseil constitutionnel génnaat ci ginnaaw wax ay le 4 mars ak yooyu ñoom seen loxo ngi ci biir. waaw bu ci waa seen loxo bu ci nekkee si bi loolu seen problème la. yàlla def na lañ bëggoon mënul am élection moom day am par A ou B. seen ëllëg ñoom ñoo ko nañ ko xool seen bopp. ñoom mature nañ ci politique yàgg nañ ci politique ba ñuy dugg ci ba ñuy PDS ba muy taxaw au président Ousmane Sonko mën na am judd na wala judduwul xale la man xam nga ban politique daal fi mu ne nii moom lay observé di ko xool te di ko topp. mooy le projet Pastef boobu daal lay topp gis nga beneen politique jëmuma xam sax la fa xew. su ma yoon nañ ko ci. loolu soxna loolu moom doy na waar di del topp lépp nag léegi ñu dugg ci problème bi nga xam ne moom moo dox ci Cheikh Bara Ndiaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy di wax di ko sànnante ci internet bi ginnaaw bi nga xamee ne kii di Cheikh Bara Dolly nee na Cheikh Bara Ndiaye dafa nekkoon ci prison bi di jooy ginnaaw loolu moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw na di ko waxaat maanaam en tant que doomi Touba daal maanaam est-ce que jar na ñuy waxante yenn yi ba Cheikh Bara Ndiaye naan ko ay du góor comme nangam genre yooyu quoi di ko tegal loolu. waaw man nag franchement parler rafetlu ma ko. gisoo boo gisee ñu bëri di daw politique. lii moo tax ndeysaan waxante yu sew yi ci ay ñaari doomu aadama ñoo xam ne dañuy bokk dëkk ñoo dañuy bokk tarixa ñoo dañuy bokk yeneen ak yeneen di waxante moom rafetlu ma ko. est-ce que kenn ki jàpp ne tamit dañ koo génn sosal ko maanaam nekk ca prison ñëpp ñu ëpp wax nañ ne Cheikh Bara Ndiaye daf ko dund ak dignité ba génn xëy génn moom mu génn wax ne maanaam daf doon jooy loolu waral Cheikh Bara Ndiaye yëkkati yenn kàddu yi itam ñu jëmale ko ci moom. Cheikh Bara de ba muy nekk prison fekkuma fa. fekkuma ko fa. musuma fa dem. mais d'après li ma xam ci moom jàpp man dafa nekkoon prison di jooy. te même bu fekkoon dafa nekk prison di jooy tamit. moom du moom moo war a génn tamit di ko wax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. waaw loolu daal moom xam naa ko ci. wax ji nag man rafetlu ma ko. Cheikh Bara nag na continuer rek ci li mu nekk mu ngi wax Sénégalais yi di ko dégg. am estime ci moom mu ñuy décortiquer actualité ak histoire au Sénégal te lépp lu mu wax virgule mu ci dañ na continuer ci lancé boobu man li may wax rek am na yenn daal diversion yoo xam ne bu mu yëpp ay diversion la ci yow. waaw moo ci ëpp xam nga dañu nekk ci benn situation c'est que dañu nekk ci benn situation boo xamante ni am na loo xam ne ñun waruñ cee focaliser di wax tey dañoo dàq benn événement bu am importance ci suñu réew mi mooy élection présidentielle kon yaakaar naa fi ne ni suñu wax yëpp mooy nañu organiser ay élections yu transparentes kii gagné yaakaar naa foofu lañ toll ndax réew mi dafa métti de gis nga sëñ bi fii nga toog ñuy nekk di décortiquer ni la Khalifa Sall wax Barthélémy Dias lii lekk wax lii wax benn am na ñu des ci prison yi génn guñu am na ñoo xam ne ñu ngi feebar tëdd seen kër yi amuñu lu ñu fajoo am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi bëgg seen ay doom yi jànguñu am na ñoo xam ne lu ñu xëy lekk sax daf leen di tëx te loolu li nga xam ne moom moo ko fi mën a jëlee mooy réew mi dox fokk régime bi jug fi loolu nag suñu ci focaliser wul ñoom lii pour réew mi dox nag fokk kii jóge fi ñun dañoo war a fexe kii nu mu fi jógee organiser élection moo gën ñu nekk ci yeneen yi mooy li ma la wax rek gis nga am na ci loo xam ne daf ñuy tardeel jëmalewuñu fenn loolu moo tax yaa ngi wax naan lu ñu wax nga ne diversion waaw man de yooyu diversion laa ko teg sénégalais yi daal fi mu ne nii benn yitte la ñu war a am mooy le président Macky Sall organiser ay élections yu transparentes abal na waaw le candidat Bassirou Diomaye Faye gañ waaw su ko defee nag ñu liggéey mais lan ngeen di waajal ci li nga xam ne nag moom moo di campagne yi bu ko defee ñu jéem a jeexale foofu waaw campagne yi li ñuy waajal rek mooy comme niñ ko ànd de niñ ko yàgg di waajalee rek waaw def campagne dugg ci biir dëkk bi waaw yaakaar naa sax ñun campagne bi xam naa dañu ci sonn naa mën na am formalité lay doon mais yaakaar naa président Macky Sall campagne nañu ba pare waaw ngeen wane bulletin yi nit ñi xàmmee ko waaw bien sûr loolu moom méttiwul waaw déjà ñi ko xam président Bassirou Diomaye Faye ñi ko xam bëri na xëy na les zones yu enclavées yi ak les coins les plus reculés du Sénégal te yooyu yëpp prévoir nañ dem fa wane ci bi
waxtaan tamit ak zone rurale bi gën leen a comprendre le projet Pastef. jërëjëf soxna Awa amoon nañu mbégte dalal la bàyyi la nga tàggoo ñi nga xam ni ñun ñoo di mbokki internet bi nga xam ne ko si waaw avant may terminer dama bëggoon nga may ma tuuti comme dama nekk ci benn mouvement peut-être sànq may présenté wu wax naa la ko MONAF mooy le mouvement national des handicapés patriotes ñu nekk fa nag nekk fa def liggéey bu am solo léegi ci pré campagne bi nii ñun doon nañ ci liggéey bu am solo di waxtaan tamit ak askan wi may bëgg a lancer benn message balaa boobu sama mbokk handicapé yi que ne le mouvement national des personnes handicapées dafa jóg taxaw ndax avant ñuy nekk ay patriotes ay handicapé la ñu woon ñu jóg nag taxaw pour améliorer les conditions de vie des personnes handicapées ndax ñëpp gis nañ que ne ñun sóoraale wuñu ci dara tey fooy dem da ngay sonn muy service public yi surtout sax nga xamante ni da ngay dem fekk benn bâtiment boo xam ne 4 étages 5 étages pour nga yéeg fa tamit problème lay doon looloo tax nag ma ne leen boobu ba tey ñu ngi ñuy dikk la carte d'égalité et des chances bi ñuy wax loolu c'est la moindre des choses te boo xamante ni mérité nañ plus que loolu ñi ciy bénéficier aussi tamit bëriwut loolu su fekkee moom la ñuy naxee ba ñu yaakaar ne le parti au pouvoir mu ngi ñuy jàppale mu ngi ñuy nax ñun nag li ñuy xeex mooy loo xamante ni boobaa ce sera un bénéfice commun de tous les personnes handicapées xeexaluñu loo xam ne pour handicapé yi nga nekk Pastef la wala yi nekk feneen pour handicapé yëpp la moo tax muy ñaan ñëpp ñu ñëw adhéré ci mouvement boobu ànd ci liggéey bi gis naa nag suñu benn frère bu xam ne seen mbokk journaliste Massata Faye mu ngi ci def liggéey nag bu am solo fii ci département de Mbacké di ci xeex d'ailleurs nee na yóbbuloon nañ sax monsieur Galab ba benn plainte comme quoi que service public bu ñuy taxawalati fii soo amul boolewu ci ascenseur soo raari ci les personnes à mobilité réduite duñ la bàyyi nga construire ndax stade bu bees bi sóoraale wuñu ci te xëy na ñu ngi waaj a tabaxaat beneen dañuy ñaan ñu sóoraale ñu ci ak yeneen Massata Faye ñu ngi ànd ak moom ñun ñi nekk ci département bi mu ngi ci def ndeysaan liggéey bu am solo te loolu ñu ngi tàllal loxo ñëpp pour ñu jàppale ñu tamit ci combat boobu jërëjëf soxna Awa la ñu amoon waaw léegi ba di leen sant rek di leen gërëm di rafetlu waa Buzz 221 waaw bu ci opportunité bi na may ma am loo xam ne dinaa ko partager ak sénégalais yi ndax da ngeen di jouer nag rôle bu am importance ci média bi ndaxte di ngeen ñu may tey suñu baat dem foo xamante ni tey ñun mënuñu fa egg waaw kon maa ngi leen ci remercier bu baax waaw di wax sama mbokk patriote yëpp dem leen ngeen dem jëli seen carte électeur yi ci sénégalais sax laay wax dem leen ngeen dem jëli seen carte électeur yi nga xam ne incha allah élection dina am te carte yi rek moom moo ñu mën a tàqale ak régime bi fi nekk. jërëjëf soxna Awa amoon nañu mbégte dara la jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo